asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci daaray Hisnul Abrar ji nekk ci Thiel di daaray Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khadir nekk ci ginnaaw Ranch de Doli bi ci liggéey bi nga xam ne jox na ko wala boog Serigne Touba Cheikh Mahmadul Mountakha digal na ko Serigne Sidi moom Serigne Naar Jenn mu ànd ak njabootu Serigne Issa Jenn gépp ñëw fii tey jii ci gaaw bi yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre dëppoo ak fukki fan ak benn ci weeru wolof muy mbàccum gerte ak jëri ko ak roñ ngooñ mi ak dajale ko mbokk yi ñu ñëw ci liggéey bi muy liggéey bu am solo waaye mu mel ne ci samedi ji rek bi nit ñi fanaanse ci ajuma ji bët set di samedi laata juróom-ñeent di waxtu di jot ci bëccëg bàcc nañ tool yi lépp mu des njëri mi ñi ngi ci njëri mi ci mbooloo mu bari moo xam ne teew nañ fi waaye nag ngeen gis daara jooju nga xam ne Serigne Bassirou mi ngi ko sanc atum 2021 gor ko ci atum 2021 njëkk fee liggéey 2022 ak 2023 waaye def fi daaray alquran ju mag def fi daaray tërbiya def fi tool yu ñu liggéeyale Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir man di yar dongo yi ak di leen toqi ak di leen tàggat ci siraatal mustaqim muy barab boo xam ne barab bu sori Touba la waaye barab bu wéet la lépp lu mu laaj ci wàllu luy tax doomu aadama man fee nekk wutal leen ay nekkuwaay yu mucc ayib fàggul leen ab dund waaye wutal leen ab jàngalekatu alquran akub jàngalekatub xasida akub tarbiyakat koo xam ne dana leen yarub diine loolu nag mooy li yoon wi Serigne Touba xàlloon loolu la Cheikh Mahamadoul Bassir di dundal fii mu ñëw nag fekk si Serigne Bassirou wala Serigne Sidi Naar Jenn ànd ak moom ci liggéey bi bokk yëpp ànd ko ak moom lii mooy li nga xam ne moo xew fii incha allahu rabbi danañ ànd ak sunu caméraman yi ngeen am ay réaction ci biir tool bi taatan kàddu yu nit ñi waaye xool liggéey bi jàkkaarloo ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey bi tey jii ngir ko fas wa bi xalilika ibrahima yallahu wa bi kalimika musa salihin xadirin wa bi suhaybin wa ismaila yallahu wa bi sulaymana nuhin yunus alyasami wa zakariya yahya huda yallahu haruna yusufa ilyasin وآدم داود وسلك بن عيسى لوط يالله ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يالله وبالملائكة ترا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يالله وصاحب النفخ إسرافيل maa ngi tudd Samba Faye ñun daal dañuy ñaan yàlla suma borom suñu liggéey bi ñu yeggale ko ak jàmm. liggéey Sëriñ Tuubaa rek man ñun moo ñu ñor wax nañ bu ñu ñëw si tool sax ay jànkati xasida lan bu ñu dem si tool ñu ngi dem di ko liggéeyal si Sëriñ Tuubaa te baasi waaw loolu donc moo war a suñu teewaay fii. dara gënta neex sa kilifa bi nga yaakaar nga jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira ñu jox ko liggéey bu toll nii mu woote nga yàlla suñu borom dimbali la nga mun see teew. kon dañuy ñaan yàlla sunu borom mu dimbali ñu eggale ak sunu sago. mbégte rek lañ ci gis ndax wax dëgg yàlla àdduna moom lépp loo gis ndigal da cay baax ndax bu suñ bi joxee ndigal ñu defee ko ni ñu ko bëggee tamit day doon loo xamante ni tamit waaw lu kii la. waaw macha allah mbooloo mi ñëw nañ Kajoor Saalum Dakar ñëpp ñëw nañ taalibe yi ñëpp ñëw nañ. am murit tamit lu koy yokk rek la war a def ndax murit moom liñ ci xam mooy liggéey jox sa sëriñ bu ko defee nag moom. képp ko mën di def noonu rek maa nga def ngir Sëriñ Tuubaa ñu naan yàlla ñëpp am jàmm ci barke Borom Tuubaa jërëjëf. ñuy ñaan yàlla suma borom mi nga xam ne dara taw ko Serigne Sidi Naar yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér mu yàgg a woote ñu yàgg a wuy si ñu gën see am ndam daal te am nañ ci yaakaar it incha allahu rabbi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii nag li ñu fi indi noonu mooy Serigne Sidi mu Serigne Naar mooy jot ndigal ci Serigne Mountakha
mu di ko liggéeyaloo fii ne mu ko liggéeyaloo woon daaw rek noonu nag amuñu ci jenn wax lu dul rek lam ñu digal lan leen fas yéene def lam ñu fa tere ñu bàyyi ko mun noonu wàcc leen fii sax ñu daal di wàcc léegi ndax ñun digal rek ñu fi mën a fi indi murit nag loolu dong mooy ndaw lan ko digal ma def ko lañ ko tere mu bàyyi ko leneen lu mu doon rek da ko yàqal waaye du ko defaral dara ndax am naan pas-pasu lépp luñ ko jox nu ànd ko ak moom ba mu jeex lii itam noonu dong lañ fas yéene defee am na pas-pas daal bala ñu jóge fi daal sëriñ si danoo woo nee na kat jërë ngeen jëf wàcc nañ leen la muy def ay kilifa nag moom moo ko xam waaye noonu lii mooy suñu wàll noonu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ونجنا من بلاء يا دهر يا الله وآفة عاجل مخوسة ميان زلزلة شدة والفقر يا الله إهانة خلة مغسلة هلب وفاقة عطش والجوع يا الله وفتنة والوباء والأرض مع خرق والبرق مع سلق والكد الله حر وبرد ونهب كربة نظام دلالة هرج والخم الله وهامة وخطايا دالة زلل والمسجد والقصد ثم القصد الله وخلة مخدنون هلة مرد ثم الجزامين والنقصان الله ومن خبيئة الدنيا ثم آخرة nee na mi ngi nuyu mboolem taalibe yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm ndax dañ leen a woon ngir jëmmi yàlla ak Cheikh Issa ak Serigne Touba ngir liggéeyal Serigne Touba ngeen wuy sinu nam rafete defe ko noo xam ni kawe na njortam nee na kon sat na leen bu baax gërëm na leen bu baax taalibe yëpp bayiwul kenn fépp fu waay bàyyi ko rek ndakaaroog mbuur ak xabbaan ak kajoor ak lagan ak la ko wër Cees mbooraak la ko wër tuubaak fépp rek fu mu lim ak fu mu limul fépp nee na mënu koo dajal waaye mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nee na lim leen fi wooye woon defe ngeen ko nu kawe njortam ndax liggéey bi bu fekkonte ni ngelaw li gelawoon na démb nee na kon yaakaar na ni lépp mënoon naa sotti démb kon nag nee na moom mi ngi sant yàlla bu baax di sant it Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo ko joxoon ndigal li ndax ku lay liggéeyloo ku ne dalaa bëgg a jariñ te it bëgg noo jariñ rek moo tax mu nuy liggéeyloo Cheikh Bassirou mii nga xam ni tool bii mooy jëwriñam mu def ko fi ngir jëmmi Serigne Touba moom it ñu ngi koy sant bu baax ndax bu ko fi deful woon duñu fi mën a ñëw ba di fi def lii te liggéeyal Serigne Touba ci la sunu njariñ nekk adduna ak àllaaxira moo gën lépp kon nag képp ku la ko defloo war nga koo sant bu baax kon moom it sant na ko bu baax nee na mi ngi sant mboolem taalibe yëpp di sant bokk yëpp di jiital ci cant gi sëñ Bassirou Dieng mii nga xam ni moom la defoon jëwriñu liggéey bi ak mboolem rakkam yëpp ñu ci bari teew nañu fi Serigne Souhaïbou mi ngi àndoon ak moom fu mu taxaw mu taxaw fa ak Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Jili ak Cheikh Ibrahima sëñ Bakken ñëwoon na fi waaye dellu na sëñ Youssou dellu na waaye ñëwoon na démb nee na xam na ni lim bi nag dadul mën a lim ñëpp jawriñ yeeg du mën a lim ñëpp ndax day bañ a fàtte
waaye kilifa yi nga xam ni seeni maam dañoo àndoon ak Cheikh Issa bala Serigne Touba defaloon Cheikh Issa defal leen ko boole leen ak mbooloo lenn ci ñoom it teew nañ fi waaye damay tudd rek li ñuy dalilu kër ga bàyyi mbooloo ma waa kër Cheikh Daaru Ngañ Tànni ñëw nañu nga xam ni seen maam moom lañ tudde Serigne Naar Jenn mii bokk ci giiri naar yi nga xam ni ay tàndaxiyu lañu te tànni ni mooy tàndaxiyu ay shérif lañu seen maam ñett ñi jëkk a sopp Cheikh Issa ca ñooñee la bokk waa kër maam Mor borom daaru ñoom ñëpp ñëw nañu waa kër maam Ali Sey ñi nga xam ni seen maam ñoom itam bi muy ànd ak Cheikh Issa booba Cheikh Issa jébloogul sax ñëpp ñëw nañu waa kër sëñ Daam Surang ñoom it ñëw nañu waa kër sëñ Mor Mati Wadd ñoom ñëpp ñëw nañu te kenn ku ci nekk da ngaa ànd ak mbooloo kon nee na ñu may ko rek mu yemale foofu lim bi ndax bu duggee ci jëwriñ yi du ko mën a matale te it mënta tudd ñëpp te bëggut a tudd kenn bàyyi kenn transporteur yëpp nga xam ne liggéey bi li ci ëpp solo ñoo ko def indi mbooloo mi delloo leen loolu ñoom rek ñoo ko man muy borom wata yi sant nañ ñëpp nee na bu delloo fa mu leen wooye woon dinaa bindaatu communiqué kenn ku ne mu jaar ci turam sant ko sant nañ safoor seeg ñëpp soxna yi nekkoon ci waañ wi sant nañ leen bu baax nee na mi ngi ñaan nag nu teewee ko nanga ni déwén nee na liggéey bi Serigne Bassirou mii ko def nee na wax na ko ministère bi démb nee na defu ko ngir wut ab xaalis defu ko ngir wut am koom liggéeyal Serigne Touba moo tax mu def ko nee na loolu wax na ko budul benn wax ko budul ñaare te di firnde ji li fi génne daaw ci loxoom moom mii la ko teg mu ànd ak sëñ Jili Njaay mii jébbal ko sëñ Muntaxa ni ko tool ya ma digaloon ma liggéey ko muy coolu sëñ Bassirou Mbàkke ya la ca génn ngi nii nee na yow mii yaay Serigne Touba yaa ko moom moo la ko doon liggéeyloo te nee na léegi nit waxaat na ko moom sëñ Bassirou mii ni ko lépp loo fi amee lu mu bari lu mu néew nam ko defoon rek la koy def nee na liggéey sëñ Touba rek la ci jublu ndax moom su ma ko xamul it miin naa ci moom dara nee na miin na ci moom lu bari lépp lu koy mën a waxal bëgg Serigne Touba ak gëm ko ak jeex ci moom fonk mag ñaandoon ak moom da leen di waxtaane fu mu toll nee na foo xam ne bu koy wax ku bokk ci kër googa sax du fa nekk nee na loolu lépp nag bëgg sëñ Touba rek a ko waral ndax ñoom mag ñi ñooy jëfi sëñ Touba kon nag lépp lu waa ci ñoom rek sëñ Touba nga ko waxal taalibe yi nag taalibe njënn yi nag mel na ni am na lu leen daa faral di nettali mel na ni dégg nañ ko nee na dégg na ci sëñ Baara Jenn mu ni Cheikh Issa moo ko nett caw làmmiñam Serigne Touba da koo mas a laaj ni ko Issa mbaa amoo benn taalibe bu nanguwul a liggéey nee na Cheikh Issa ni Serigne Touba Mbàkke aw ma ko wala bëriwul mu ni ko soo ko amee na nga ko wàcc taalibe murit bu ko sëriñam mënta liggéeyloo du ko jox alalam mënalu ko dara tey ak ëllëg kon nag yéen loolu mel na ni xam ngeen ko ba buñ leen woo rek ngeen ñëw ak seen yéene ak seen pësteef defe ko nu kaay njortam kenn ku ci ne la nga fàggoon bi ngay ñëw sax am na ci ñoo xam ne jeexaluñ ko kon nag sant na leen bu baax sëriñ beet taxawu bi ak yitte ji nee na da koo wax ni ko sëriñ bi dafa mel ni daa ëpp ndax nun kat li mu xamoon bu nu sëñ bi bu naa masaan sëñ bi di liggéey sunu waajur sëriñ naar mbaarum ngeer lan koy defaral ko sunu bopp xel koom gii nekk nan fa ribib ëkk weer wu manqué ñaari fan te ci loolu la sëriñ bi nekk ñu nekk ca loola di lekk mbaxal yoo xam ni daanaka ndox rek lan koy defaree kon nag lii moom bu ko defee da koo def ngir xéewali Serigne Touba yi rek
moo yokkoo noonu mu def ko kon nag sant na ñëpp gërëm na ñëpp yal nañ ko teewe nanga di déwén nee na yoon wi nag chauffeur si nañu def ndànk koo xam da ngaa départ léegi nga def ndànk rek léegi ku mu soobit nga fanaan ba suba mu leer nga dem waaye ku dem léeget na nga def ndànk rek lu nu ci dolli day daal di guddi sant nañ ñëpp jërë ngeen jëf yal nañ ko teewe nag déwén. kon dañ koy maase déglu kaddu yi nga xam ne du ay kaddoom kaddu yi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha la ndax moom tool bi doon ko liggéey bi noppi te fu mu noppee moom la fa yabal mu yónni waat ko ay kaddu yu cant rek mu war ko wax sëñ Sidi Naar kon nañ jàpp ne kaddu yi sëñ Bassirou di yëkkati Serigne Mountakha moo ko yónni ngir mu yëkkati ko sëñ Sidi Naar ndax daaw sëñ Koso la fi yabaloon tey ji nag sëñ Bassirou la fi yabal ñun ñëpp ñu maase déglu. mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na bokki jullit yi bokki taalibey murid yi fi nekk yëpp rawatina njabootug Cheikh Issa Diène nee na mi ngi yëkkati kàddoom ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha mi fiy jëmmi Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba mbooleem li mu yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba suñu borom may ko kattan ak wér ba mu àggale ko ci barkeb Serigne Touba nee na muy yëkkati kàdduy cant yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha kàdduy cant yu ànd ak ngërëm jëme ko ci jëwriñam ji di Serigne Sidi moom Serigne Naar Diène ak nag mbooleem njabootuk Serigne Naar Diène gépp ak mbooleem njabootuk Cheikh Issa Diène gépp Serigne Sidi Serigne Mountakha nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ndigal lii nga xam ne moo la ko joxoon daaw joxaat la ko ren te la tax mu jox la ko it mooy sa pësteef ak sa taxawaay ak saw doxin ci yoon wi mu waxaat ko ne ko na la wax na la sa diggante ak moom ca jamonoy Serigne Naar nee na la settantal ba seetlu la bu baax gis sa pësteef ak sa dogu ak sa yitte mu fasante ak yow kóllëre nee na loolu yàgg na lool booba toogagut ci jotaayu sëñ Touba bii waaye nee na mi ngi lay xamal ne la yaakaar jam amoon ci yow ak pësteef ba mu gësoon ci yow daa dolliku nee na li ko waral jëf yi ngay jëf di ko jëf ci kër Serigne Touba wuute wut ak jëf jëm maam Cheikh Issa doon jëf ci kër Serigne Touba ga kon nee na la wóor ne sa maam Issa day xolam sedd na ci yow ndax noonu rek la daan def ci Serigne Touba te noonu ngay doxee ci moom lépp lu fa xew sa jëf kenn du la ci man lépp lum la digal doo naaslu danga koy daal di song rek mu daanu kon nag nee na mi ngi lay ñaanal bu baax yaag mbooleem ñu topp ci sa ginnaaw di say rak di say taalibe yal na leen sunu borom defal pajuk aajo liggéey bii ngeen di liggéeyal sëñ Touba yal na ko Serigne Touba tàbbal te liggéey ba maam Cheikh Issa daan liggéeyal Serigne Touba nee na liggéey bii yal na tàbbi ca liggéey booba te nee na moom rafet na ci njort bu baax waaye nee na ak cantam ci yow am na fu mu tàmbalee de waaye amul fu mu yem ndax nee na moom yàlla da koo nattu mëne wut sax di santaane waaye xam sa xol te xam ne foo toog fu ne tuglu liggéeyub sëñ Touba rek moo la fa bàyyi te lii ci sëñ Touba rek la jëm nee na moo tax mu sant la ko kon mi ngi lay ñaanal yoon wi nga dëgmal yàlla nga àgg te dara bañ laa gàllankoor te nga sut maam Issa aw fan ak sëñ Baara ak sëñ Naar la ca des nag
kàddu yu gàtt lay doon ndax jataay bii day jataayu Pastef ku gis jataay bi ni mu demee xam ne kat Serigne Touba beral na waa Njenne Xaas nee na ndax Cheikh Issa sunu borom da koo defal tawfeex Serigne Touba bëgg ko lool may ko lu baree bari ci moom amutoon sax fu mu ko yamale ci boppam lu ne mu man ko koo laaj te li ci ëpp ci doomi Serigne Touba laa ko jëlee muy Serigne Souhaïbou ak sëñ Abdou Khadir wala sëñ Saliou kon lu wér a wér la ci ëpp solo mooy jumaay njaareem ji bam ko koy digal da ko wax ne ko sunu borom kat moo ma digal ne jumaa ji naa ko jox Cheikh Issa Diène mu taxawu ko te yéen a ko gën a xam loolu. nee na ba mu àggee itam Serigne Touba lam julli si ca jumaa ja bariwut ñaari xiit la fa julli waaye ba muy dem ca jumaa ja booba ñaari oto yi kilifa yu mag ña nga fa ñu gaare ngir bëgg sëñ Touba dugg ci seen oto yooyee waaye dañ koo yëkkati ba oto Cheikh Issa ñëw sëñ Touba dugg ca oto Cheikh Issa ba ànd ak moom Cheikh Issa ci biir oto ba kon moom tawfeex ji mu am ci sëñ Touba dafa bari la ca gën a yéeme laajoon na Serigne Touba ne ko dafa am kat lenn ci sun bokk yi yooyu wax ne ashabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya loolu nag jaaxal ma lool ma ne naa la ko laaj ba xam Serigne Touba ne ko Issa de sama mbir mii li ma ci sëñ borom xamal mooy haza hata una fam nun awam sik bi xayri isaabin loolu képp ko yaakaar sëñ Touba rek sëñ Issa tontuwaaleel na la kon moom daa amoon rek tawfeex ci sëñ Touba sëñ Abdou Khadir daana wax ne sëñ Gaawaan ak Cheikh Issa ñoom ñaar day mësuñoo gis merum sëñ Touba lu sëriñ Touba nekk ci xaal bu leen séenee rek xaal ba daal di jeex takk kon yéen loolu liggéeyub Cheikh Issa boobee moo leen tabbal ci biir liggéey yii yëpp da daan def itam lum xalaat rek na sëñ Touba bëgg na ko bala ko sëñ Touba laaj mu dem wuti kondi ba mujj Serigne Touba fu mu romb ci njaareem rek sàkket yeeg ak lu mu romb rek mu ne ko bul fàtte Issa ak waa këram kon yéen na seenum xel dal bu baax a baax a baax Serigne Touba waxoon na sëñ Issa ne ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne ridan laa suxta baxdahu na ko it gërëm naa la ngërëm loo xam ne defar nga ba faw ba dara mënatu laa yàqal ba man mii di Serigne Touba defaroon la mënatuma laa yàq yow it mënatoo yàq sa bopp waaye Cheikh Issa na ko nag lépp nag jël naa ko defaat ko pas-pasub liggéeyal la ak jaamu yàlla rek kon moom yéen daal sëñ Issa leen fàggul lii ngeen am kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba ak liggéey ba mu liggéeyal sëñ Touba ba Serigne Touba dëxaloon ko ci àdduna ba muy tabax taax ma ca ndànd na ko bu àggee danaa fa ñëw seet si la far Serigne bi ñibbi si Touba te sëñ Touba lu mu wax dana ko def ci làmmiñu Serigne Souhaïbou laa ko déggee nam ko dëale woon noonu la ko fekke foofa def faak moom lu bëree bëri wax ak moom lu bëree bëri bokk na ca da ko ne yoon wi day al fulkul masxuun la daa mel ne gëléemuk tukkal goo xam ne luñ ko teg attan na ko lum diis
bam tes nag at tanazul mooy tubaabe na ko lool nag sunu borom waxante na ci ak man ba xamal ne ma lu toll ne puso attanu ko ci kon nag yéen Cheikh Issa musal na leen ca loolee ndax njabootam gépp ku leen gis xam ne ay murid saadix rek lañ melokaan ya murid ya meloon démb ku ñëw fii xam ne pas-pas boo dara sëpp ko ci kon moo leen ko fàggul kon la taxoon Serigne Touba mu jaral ko ñëw ci àdduna mu gis ko nam ko daan gisee kon kooku ab cëram ci sëriñ bi te lañ fa waxtaanee am na ci loo xam ne mënees ko wax ci rajo kon sant ak ngërëm rek di ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu teewaat fi na gën a déwén te lu fi waay jëf lum tuut tuut yàlla na ko Serigne Touba nangu ndax Serigne bi kat istara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna kon la sëñ Ablaye waxoon sahaaba yi ñooñu jiitu ci diine waaye nag luñ ñu gën waruñ ñoo ëpp jom waruñ ñoo gën a gore kon nañ fexe ba suñ dund gépp ñu liggéey jeexal ko ci liggéeyal sëñ Touba liggéey bii nag fi may jeexale ci barkeb sëñ Touba yàlla na ko sëñ Touba tàbbal te liggéey ba Cheikh Issa doon liggéeyal sëñ Touba na ñoo ngi koy nangu ko baax te yàggal fi nag jëwriñam bii di Serigne Sidi mu ànd ak njaboot gi yëpp ba fu mu ko bëgg a yóbbu mu àgg fa ci barke sëñ Touba na ñëpp nangu ñaan amin na ñëpp nangu ñaan ومن خفه ليوم الدين الله عليه صل وسلم دائما ابدا ومن خفه ليوم الدين الله عليه صل وسلم دائما ابدا ومن خفه ليوم